man dama jàppee sama bopp benn mbedd mu mag. nee na moom dafa jàppee boppam mbedd mu mag. ay këram ko séq. ay kër séq ko. ci ndeyjoor ak càmmoñ. ci wàllu ndeyjoor wu càmmoñ. ñu ne ma bu ci romb benn kër bu yàqu boo ci romb mu yàqu loo ci man ci defar def ko. ñu ne ko Abdou jaaral ci mbedd mi di xool ndeyjoor ak càmmoñ kër goo fi gis mu yàqu daal loo ci mën na ko ca daj ba mu defaru. kër yi mooy ban. kër yooyu muy junj mooy yan. mooy wàllu doomu aadama. mooy wàllu doomu aadama. ak wàllu yàlla wi nga xam ne moo war doomu aadama ci yàlla. ak wàllu yàlla wi war doomu aadama ci yàlla. muy loo romb ci loo xam ne lii dana indi jaamaar loo yow Abdoul Aziz. ñu ne maanaam aji digle ne ko yow Abdou daal lépp loo romb loo xam ne jaamaar loog doomu aadama yi mën na caa sababoo. waxuma sax sa bokki Sénégal waaye foo ko dégg te man ca dara. waxuñu sax bokk yi nga bokk dëkkal réewum Sénégal waaye bitim réew moo ko dégg sax te mën ca dara. lu mu ci doon def ci sa kemtalaayal kattan la ca des bàyyi ko ci loxol yàlla. fu mu fu xewee daal def ci sa kemtalaayal kattan la ca des nga bàyyi ci loxol yàlla. kon nag lépp loo xam ne dégg naa ko ci Sénégal mu di jaamaarloo. mu ne kon nag lépp lu mu dégg ci réew mii ñuy wax Sénégal mu di jaamaarloo. muy takk-takk doon tele benn guuxu ndox la moo doon sawee sama bakkan war naa ko sotti ci xalwa. nee na muy takk-takk loo xam ne su fayul di musiba doonte guuxub ndox la yore boo xam ne su ko wanaasuwul maanaam loru moom daal na ko xëpp ca xalwa rek ndax mu fay jàmmaam. ndax daw la yàlla wax wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa. dëgg la suñ ne ko moo Abdou ndox mi lu tax naanoo ko xanaa fayee ko xal wi mu ne xanaa la yàlla wax a tax ma def ko wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaasatan waalamu anna allaha shadidul iqaabi dawal fitna joo xam ne defe nga ne yow doonte doonoo ci dara wala sa kenn doonoo ci dara it bu lawee dana la tiqal lëg. wala ma def ko boog ngir Seydina Jibril. wala boog sëñ bi nee na mu def loolu ngir Seydina Jibril alayhi salaatu wa salaam. seetal Seydina Jibril daraja ji ko yàlla jox. seetal Jibril daraja ji mu am fexe bay ndawal yàlla. waaye am na juróom-ñaari yëf yu yàlla jagleel doomu aadama. waaye nag yàlla ngi yenkewal doomu aadama juróom-ñaari yëf yoo xam ne. bokkoon na ca benn boo xam ne bii taxoon na Jibril jaral na ko mu génn ci kooru malaaka te nekk doomu aadama. benn nga ca bu am njëriñ boo xam ne ba Jibril yëree njëriñ yi ca biir ngéejoo woon na génn ci kooru malaayika ni mu fooree nekk doomu aadama ndax mu mën a am loolee. te mooy defar yàqu-yàqu bu nekk diggante ay bokk. te mooy diggante ay bokk yu am yàqu-yàqu nga defar ko. bi ci des. sëñ bi ne bi ci des. moo di wàllu diine ji. mooy wàllu diine ji. man awma sulta awma saytara. nee na moom amul kattan amul sañ-sañ. sulta mooy am baat ak pouvoir boo xam ne yow yaay war a wax nit ñi def yaa war a tere ñu bàyyi aw ma ko. sulta mooy baat boo xam ne yaa am sañ-sañu wax ñu digle ñu def wala nga tere ñu bàyyi. aw ma saytara mooy dominer ay nit ba loo xam ne bëgg nga ko moom la ñuy def lu la neexul ñu bàyyi. nee na loolu ñuy wax saytara it di firi maanaam yilif ay nit not leen ba loo wax la ñuy wax loo def la ñuy def. loo bàyyi ñu bàyyi. waaye xanaa ci société bi la bokk. waaye nag yooyu yëpp bu ko ñàkkee it nag xanaa bokk na ci société bi nag. te société bi bëgg naa mu dox ndax sama quote-part su génnee ma am lu ma dund. nee na bëgg na société bi dox ndax yàlla quote-part bi mu ci am su ñëwee duun ba mu am lu mu dundee. dund ci wàllu adduna. su ko defee mu dund ci wàllu adduna. dund ci wàllu laaxira. dund ci it ci wàllu laaxira. ne man naa kayitee sama lamiñ ne naa jéem a sawe sama bopp saw qui peut. nee na mën naa téye boppam jéem a sawee boppam rek boppam doy ko sëkk. waaye loolu fasuma ko yéen def ci Sénégal. waaye moom fasul yéene dundee noonu ci réew mi. waaye nag lépp loo xam ne lii jéem naa ko ci te manuma ko te am loxo yu mu nekk te su ma fa jaaree la ma ca bëgg danaa ko am réew mi am ko danaa ko jaare ca ñoom. waaye nee na lépp loo xam ne sëpp na ko te xam ne moom bu ko jéemee it du sotti du am kattan gi bu gisee loxo yoo xam ne yii ca ñoom la soppiku loolee nekk wala ci ñoom la fajug loolee nekk moo xam ci réew mi la ci jëmm yi wala yeneen du ca bañ a jaar moom ba am li mu bëgg. su dee ci wàllu diine ji doomi soxna yi laa ci mën a waxal ne leen nangam ji nañu daje seet ko. nee na bu dee ci diine ji doomu soxna yi la mën a dajeel ne leen nuqtaa ngi nii de nan daje seet ko. te itam ñu teg secte yi fële. te nee na nag bu loola xewee nan teg tariqa yi fële.
ñu teg ya nga xam ne ay ngir la. nee na nu teg ngir ya fële itam. waaye ñu tëral amaamana ashariata wa sunnata. waaye nag nu teg ci sunu kanam attey sharia ak sunna. wal kitaaba. nee na ak alquran. ñu gëstu. su ko defee ñu gëstu. borom xam-xam yi lëj bët. boroom xam-xam yi lañ bët atte yi. ba ne li ñu bëgg day du mën a am lu dul ci condition nangam condition nangam condition nangam. ba ne li ñu bëgg daal mënuñu koo am lu ma ci sart sangam ak sangam ak sangam. ñu ne nañ seet ne que mën nañ ko satal ñun ci suñu bopp. ñu ne kon nun ci suñu bopp fii nu toog nañ seet suñ ko mënee satal. ñu seet ko. ñu seetaat. man ko defar. man koo defar. ñun ñi nga xam ne ñun la yàlla dénk xam-xam ak sharia. ñoom kilifa yi yàlla dénk xam-xamu sharia ak sharia. kenn ku nekk summi sa mbubum daraja. kenn ku nekk simmi sa mbubam daraja. fas yéene wuutu yàlla ci jaam yaak sallallahu alayhi wa fas sallam. yéene wuutu yàlla ci jaamam ñeeg sallallahu alayhi wa sallam ci xeet wi. ñu ne lii day suñ ko tëralee réew mi dara dox. ñu ne nii day buñ ko tëralee nii réew mi dox. waaye amuñu pouvoir buñ ko doxalee. waaye nag amuñu sañ-sañ boo xam ne daañ ko doxale kon fan la ñuy dellu. kon fu ñuy dellu. dañuy dellu ci nguur gi nga xam ne hum aswaatullahi fi ardi. nee na kon dañuy dellu ci nguur gi nga xam ne ñooy baatu yàlla ci jaamam ñi wala ñooy yari yàlla yiy jubbanti jaam ñi. ñu dajaloo. su ko defee ñoom ñu dajaloo. seet ci suñu biir ñu am teggin am yar mën a waxante ak kilifa. tànn ci seen biir nag ñoo xam ne daañu am yar ami teggin xam nu ñuy waxee kilifa. loolu moo xam ñi dëkk réew mi ñëpp la wax de. nee na moom day buy wax ñi dëkk réew mi ñëpp a ko tax di wax. parti yaa ngi ci. parti yaa ngi ci biir. sëriñ saa ngi ci. sëriñ saa ngi ci biir. ñu seet point yi nga xam ne moom la ñu bëgg. nee na ñu seet nag tomb yi benn par benn yi ñu bëgg. ñu ñaan audience. nee na su ko defee ñu ñaan audience nag. dem toog ak président. dem toog ak kilifa réew mi. président mënul ëpp yàlla mi ko fi teg ñun sëriñ siit mën nañu ëpp yàlla ndax teraanga ju ñu nit ñi wóoloo ci yàlla la bàyyi ko. nee na président mënul ëpp yàlla mi ko fi teg ñoom sëriñ siit mënuñu ëpp yàlla ndax teraanga ju leen jaam ñi raamalee yàllaa leen ko ràng. su dee ci sëriñ si. bu dee ci wàllu sëriñ si. yàlla la soob mu def ci xoli leen nat. yàlla la soob mu def ci xoli leen nat. ñu ne ñun kër Baay Sëriñ Tuuba lañu yaakaar. ñooñee ne nun dey kër maam borom Touba radiyallahu anhu lan yaakaar. wala Cheikh Sidiya lañu yaakaar. wala ñenn ñi ne kër Cheikh Sidiya radiyallahu anhu lan yaakaar. waaye du njaboot ga liggéeyu Baay Sëriñ Tuuba bu dëggu ci yàlla loolu la yàlla faye Sëriñ Tuuba faye ko Cheikh Saadu Abihi faye ko Limaamu faye ko keneen jaare ko ci seen njaboot. kon ñun ñi fi des bu ñu yàq liggéeyu mag ñi. nee na kat googu pal wala jooju daraja wala googu ngëneel kilifa yooyee amee wuñ ko ci ni ñu juddoo ñu ngi ko amee ci sonn guñ sonn ci yàlla ba yàlla xam ne yeyoo nañ ko mu ràng leen ko ràng moomee di dem balaawaale doom yi balaawaale ñii fi toog tey kon ku ne war nga xam ne li nga am yàlla la ko jox. su dee ci président moom itam amul njëgam Alaaji Malik amu ko Cheikh Sidiya amu ko mbaaxu yàlla waaye kenn amu ci loo jënde lool yàlla. nee na moo tax moo xam kilifteefuk président de la république la gumu yilifi nit ñi wala kilifteefuk sëriñ si gu ñu yilifi taalibe yi kenn amu ci njëgam yàlla daal la soob mu yenkee wal leen ko. kenn ci ñun bañ a ëppale nit boppam. su ko defee nag ni ñuy def kenn ci ñun bu mu ëppalee boppam nit. yaakaar naa ne lii suñu ko doxalee ñun ñëpp ñu nekk benn parti nekk benn di bokk di waxtaan ci lu jëm ci Sénégal te bañ a jëm ci intérêt personnel. nee na yaakaar na ne bu ñu doxalee nii kilifa diine yi waxtaan ci lu defar réew mi borom parti yi waxtaan ci lu defar réew mi ñëpp di waxtaan ci lu defar réew mi te bañ nag defar nag ci loo jëmee ci sa poos nee na kon yaakaar na ni réew mi baax. waaye kon kenn ku nekk ne xam na yàllaay borom. waaye nag loolu liñ ciy mbubboo daal ku ne da ngay xam ne yàllaay borom. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waa Quraysh danañ ñëw di ko laaj mbirum ahlul kahfi. nee na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokki Quraysham ya ñëwoon nañ di ko laaj mbirum gaa yu xuntu moomee yàllay wax ci alquran ja muy ashaabul kahfi. mu daal di wax na rek dem leen ba ëllëg. mu ne leen dem leen boo lëgee ngeen yonent bi ne dem leen boo lëgee ma tontu leen. yàlla ne ko gis nga sa bopp léegi. te nag dafa fàttee wax incha allah nag yàlla ne ko sama ndaw li yaa ngi gis sa bopp nag léegi ba dootoo ne incha allah. waaw maa ngi lay nekk ba ëllëg. waaye baax na danaa la seetaan ak gaañu boo lëgee de.
ba nga xamee ne mbir ma tàgg na ba la jotee nag gaa yi ñëw yonent bi xool leen ñu xool ko mbir mi ni kàkk mu tiis ko lool yonent bi nag ci arab nag xaw am lu ko naqari ndax moo ko waxoon yàlla ne ko yow de yàlla ne ko lii la dal yaa ko teg sa bopp de soo ma bàyyi woon ak sa bopp soo ma bàyyi woon ak sa bopp man mi la yónni man mi la yónni loo dugg dana ca dugg kon loo dugg ma dugg ca ak yow comme nga doyloo nga sa bopp waaye nag gannaaw da ngaa doyloo sa bopp rek yaa ngoog gaañaa ngoog li ñu laaja ngi nekk yaa ngoog gaañaa ngoog li ñu la laaja ngoog na tontu ñëw a tontu ñëwul tontu ne kàkk rek tak yàlla ne ko bu ma amati de yàlla ne ko danaa la xettali waaye bu ma amati de wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha allah nee na alquran ja daal di ñëw nag laa taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa an yasha allah waskur rabbaka isa nasita nee na ko bul wax di menn mbir bul dogoti ci menn mbir bul diggee ci menn mbir te waxoo bu neexee yàlla waaye boo bëggee sa xel boo waxatee gaañi it deema geesu xam ne lu sotti mën a su ko defee it kilifay diine ji nee na su ko defee kilifay diine ji itam il faut que ñuy waxtaan ak nit ñi di leen delloo si nànk par étape ba ñu dellu si ci li nga xam ne fii ridallahi wa rida rasulihi waaye kilifay diine yi nañ mu daaranteeg nit ñi nañ naxanteeg ñoom nañ raayanteeg ñoom di tabbal ndànk di leen digal li yàlla bëgg di leen tere li yàlla bañ di leen ko jéem a miinal ndànk te bañ na këtëb ci seen kaw bakkan ku ko tereendoo yi mu tàmm yëpp yaa ko rey duñ la ci déggoog yow Abdou it bañ a wax ne ñii rus naa leen ba duma doxal luwa Abdou itam kay borom réew mi bu mu ne man de jëmb yi ci sama kanam dama leen a rus ba teggi fi yoon nag lu ko neex nag na ko defal ku ko neex lu ko neex nag na ko defal ku ko neex waaye luwa moom waaye yoon nag moom ñëpp ci bokk yam moom daal ñëpp ci bokk yam xam ngeen luwa mooy lana nee na loi mooy lan mooy la yàlla wax ca alquran mooy la yàlla wax ca alquran ja ne dëgg mooy luwa yàlla ne dëggay loi allahu huwa alxaq walxaqu huwa allah waaye nee na yàllay dëgg yàlla loi mooy dëgg yàlla ne su dara desulee lu dul génne dëgg pour wax ko ngir man yàlla nee na su dara desul nag lu mooy analyser dëgg ba mu taxaw nii nga war koo wax ngir sama jëmu su boobaa bu boobaa daal kunu qawamina bilqist pour lan shuhadaa lillahi walaw ala anfusikum aw alwalidayn wal aqrabin in yakun ganiyan aw faqiran fallahu awle bihima waaye nee na bu boobaa atte woo leen wala seedeente leen ci dëgg doonte yëf yi ci sa bopp la dal wala sa jege ñaale sa baay wala sa yaay wala sa kenn nee na xam ne ku munti doon yàlla ko ëpp intérêt ci yow rek dum gën a gàtt yow Abdoul Aziz nee na boo ne yow Abdoul Aziz yàllaay wax nee na yàllaay wax ne Abdoul Aziz xanaa du maa la bind Alaaji Malik xanaa du maa la bind Alaaji Malik koo bàyyi ko fu mu bàyyi ko fan nga bàyyi ko foo Alaaji Malik bàyyi ko Alaaji Malik la jur tax doo wax sama dëgg gi Alaaji Malik la jur tax sama dëgg gi doo ko rat tax nit ñi waaye su dee yetit fenk ko ci bopp waaye bu dee yetit nag moom bu dee yetit nag teg ko rek su fekkee ne koy yaakaar ab dërëmam la bu fekkee ne koy yaakaar dërëm ci moom la dana jeexle man du ma jeex waaye xamal ne boo ko waxul dëgg itam dana jeexle man du ma jeexle te maa ngi lay nekk féeteel ak man te def li ma bëgg waaye rat tax ko dëgg gi rek te féeteeg man ma téyel la sama bopp su ko defee man yàlla ma téyel la sama bopp dëgg noonu lay dox dëgg noonu lay doxe waaye réew mi dafa di réewu jamono bi ñu nekk li ma neex ak ki la neex rek waaye réew mi dafa dem ba ci jamono jii ñu nekk li ñuy dunde moom mooy li la neex ak ki la neex loolu yi du dëgg te loolu kat du dëgg te itam maa ngi yëgal président di yëgal kilifa yi fi nekk ne jamono bi laaj na la nga xam ne fuqaha yi waxoon nañ ko qabla na sëriñ bi nee na mu ngi yëgal borom réew mi di yëgal kilifa gépp ku fi teew wala ku fi teew sax na ko jotal ku ko teewul nee na la borom xam-xam yi waxoon tuhdathu linnaasi aqdiyatun bima sababu min alfujuri waaye ne yëf yi xew na rek xew na nee na këtt ne jonn nee ko këtt ne jonn rek def na rek daal di ko def rek bul nekk dara sëriñ si taxaw tem su ko defee sëriñ si taxaw tem président ak gouvernement bi taxaw tem président bi ak gouvernement am taxaw tem assemblée bi taxaw tem assemblée bi taxaw tem yépp ñu teg ko ala siratil mustaqim yépp ñu teg ko ci yoonu yàlla wu mokk wi ne coow wuti ngërëmam lépp lu ñu war a jàmmat ñu jaar ca yoon ko war a jàmmate te bañ ko jàmmate jikko
xanaa ay teggin ak ormalante ba am li ñu bëgg yal nañu yàlla sóob ci wowu yoon. képp ñoo xam ne ñii war nañoo jàmbat dara nañ ko jàmbatee ay teggin akum xel ak teey nee na su ko defee ñooñee ñu koy jàmbat yàlla dana ànd ak ñoom insha allahu fajal leen ko. doomi soxna yi fi nekk bañ a falsifié ahadis yi ak ayat alquraniya. waaye doomu soxna yi nag nañ seetlu seen bopp nag bañ a fab aaye yàlla yeeg hadisu yonent bi di ko firee nu leen neex. ngir ragal gouvernement bi. ngir ragal nguur gi. ak ragal ñi lay jox chèque boo tuuse. ak ragal léegi tey nga wuute ceeg nit xalaat dootu la may chèque boo tuuse. Seydi El Hadji Malick dafa waxtaan ca zawiya ba ca Tiwaawan. Maam El Hadji Malick dafa mas a waxtaan ci zawiya ba ca Tiwaawan. baal leen ma sax waruma jël sax exemple ci Seydi El Hadji nee na Malick. ngeen baal ko kay nee na wax ak nun sax taamu ca di jël nattukaay ci Baay El Hadji Malick. ak yàlla gën a màgg El Hadji nee na Malick. yàlla gën a màgg El Hadji Malick. moo gën a màgg rasulullah. moo gën a màgg rasulullah. kay di yàlla wax. nee na kon kay nañ jël exemple bi ci yàlla rek. te jëfe li mu santaane. te jëfe li mu santaane. li mu tere. bàyyi li mu tere. dafa waxtaan ca zawiya ba ca Tiwaawan. Maam El Hadji Malick dafa mas a waxtaan ci zawiya ba ca Tiwaawan. ba bët setee. ba bët setee nag. suñu bàyyi ma yoro sall radiyallahu taala anhu bàyyi Sëriñ Abbas radiyallahu anhu. góor gi ma yoro sàll bàyyi Sëriñ Abbas sàll bu Louga woon yal na yàlla dolli ngërëmam. suñu bàyyi Bira Gay ñoom. ak góor gi Bira Gay bu Nayoobe. Mor Boy Lo. góor gi Mor Boy Lo. bàyyi Ablaye Gueye bu Faasel. góor gi Ablaye Gueye dëkk ca Faasel. bàyyi Alaaji Abdou Salaam Lo. góor gi Abdou Salaam Lo. Sëriñ Alioune Ba ñoom. Sëriñ Alioune Ba Ngumba. ndeke nee na ñooy waxtaan wa dafa tàng. ñu daje nag daal ne góor gi day waxtaanam bi biig tàng na jër. góor gi ma yoro. góor gi ma yoro sàll nag jógee ca ñoom. ne ko Seyyidul Qawmi reer yëpp dañ ko jéggi bi. dikk ca Seydi Hadji Malick ne ko Seyyidul Qawmi daf ko daan wooyee mu ne ko la béykat mu ne ko waxtaan wi day dañoo jéggi reer yi ñëpp a fande ndax waxtaan wu tàng. mu ne ko waxtaan la. mu ne ko yéen li ma doon def ak yéen waxtaan la tuddam. man ma ndax génn naa qaala Allahu qaala rasulullah. mu ndax wax ja la mu yàgg génn na yàlla ne yonent bi ne. mu ne ko déedéet. góor gi ma yoro sàll ne ko déedéet. kon man dañ ma yónni woon dama doon jotal dem. mu ne ko kon man kay dañ maa yónni woon ndaw laa lu doon jotal dem leen cëkk ma yónni bon. loolu. sëñ bi ne loolu nag. ñun ñëpp boobu collaboration ci la ñu war a ànd te mu nekk lu sincère ci ñun. la yàlla dogal ci diggante Mauritanie ak Sénégal yal na lamb adduna bi yëpp. te jàmm jii di ngiit ci diggante Mauritanie ak Sénégal ngiit googu yal na lamb adduna bi yëpp fu ay masa takke yal na fa jàmm ngiit. yàlla defal ñu ko it ci biir Sénégal ba ñëpp àndandoo nekk. yàlla defal ñu ko nag ci biir réew mi bu mu yem ci ñaari réew yi rek biir réew mi itam ku fi ŋaayoo woon ak sa moroom yal na ngeen tàppante pasu. fa tabaar su neexee yàlla. nee na fa tabaarakallaa bu neexee yàlla. incha allahu sama digganteeg yéen ak sama wax bi ngeen di déglu benn changement du ci am. nee na bu neexee yàlla ak képp kuy doomu réew mi nee na sa digganteeg moom mii lii ngeen di dégg muy génn ci moom di jëm ci nun génn ak toppaliku du ci am. su dee président. bu dee ci président bi yilif réew mi. jotewuma ak moom lu ma koy xeexe. moom day jotewul ak moom lu mu koy xeexe. su dee doomu soxna. bu dee doomu soxna ju ne ci réew mi. ñoom ñëpp nangu naa fa buum dem ci sama baat nga war ba fu la neex nga dem a dellul ca kër ga. ñoom ñëpp jox na leen boppam joxin woo xam ne nangu naa fa buum def ci baatam doomu soxna jum ci dem nga war ci kawam ba fa la soob nga ne ko dellul fa nga jóge woon. allahumma ba mu des ñaar. loolu li muy joxe lépp nag ba mu des ñaar. lépp loo xam ne leen gis naa ko muy wàññanti ci diine ji jëm ci peuple bi. lépp lu mu gis muy wàññanti ci diine ji jëm ci xeet wi nag. ak di teqale nit ñi. ak di teqale nit ñi. Abdou dana ca def lu ma man doontele la ma ca bëgg duma ko am. Abdou dana ca def lépp lu mu man doonte lam ca bëgg sax du ko ca am. lu doomu soxna yi seetit ba xam ne lii war na am ñu def ma ndaw la pour ma jotal ko. lépp lu doomu soxna yi seet ba ne lii war nañ koo tawat ñu def ko muy seen ndaw itam jox ko. jëm ci gouvernement bi. jëm ci nguur gi. dana ko wax. dana ko wax de. su dee jëm ci borom xam-xam yi ci réew mi. bu dee lu jëm ci borom xam-xam yi ci réew mi it. dana ko wax. dana ko wax de. ba noppi nag bokk ci say soldaar yow mi ñu yëgal loolu di la dimbale sama kemtalaayal bu ko defee nag bu la ko jotalee ba noppi wala bu la jotalalee ba noppi nag day walbatiku bokk ci say soldaar yu lay dimbale ndax nga am la nga bëgg. bokk na ca li nga xam ne lii ñu ngi koy ñaan ndegam mën na am. nee na mi ngi bokk ci ñi ñaan kilifa yi ndeg mën naa am.
dafa am daje bu ñu mas a daje ci foire ba la ñuy wax. nee na am na daje buñ mës a daje ca foire ba bële bu Ndakaaru bi. ñu am luñ fa ñaanoon ci jamono Kader Fall yal na ko yàlla yërëm. ñu am luñ fa ñaanoon booba ministre de l'éducation nationale joojo jamono mooy Abdoul Kader Fall. ci affaire njàng mi. muy affaire njàng mi. boobu lañ ko tuddeeti. nee na état généraux lañ ko tuddee woon defe naa waaw. waxoon na ci ay dël yoo xam ne bëggoon na ko loolu ñu ngi koy ñaan gouvernement bi maa ngi koy ñaan man Abdoul Aziz ànd ak orma ak teggin ngir jëmmi yàlla ak yonent bi lu ci gouvernement bi ban ñu defal ñu. am na point yu ca Kader Fall su lu ñëwoon yoo xam ne lii njëriñ la lu jëm ci diine ji xale yi nee na loolee moom mi ngi koy beesal di nekk ndawal jullit yépp di ko ñaan gouvernement bi ndax ñu dimbale ñu ci. su loolu passé. su loolu wéyee nag. am na loo xam ne lii am na kilifa gu ñëwoon ca man ca Tiwaawan. am na lu xew loo xam ne kilifa ñëwoon na ci moom mii ca Tiwaawan. te loolee sax dafa waroon bañ ma ko waxee ma dal di gis jàng ma jàng xari jàng waxtaan ceeg moom. te nee na lool googee kilifa ba mu ñëwee ci Tiwaawan ca saase ba mu ko wanee gannaaw rek si mi ne dafa waroon gis ma jeng xari jee ministre bii toog te yore at tey biir réew mi waxtaan ceeg moom. waxtaan ceeg moom lu mu ci mën mu def ko. su ko defee mu waxtaan ceeg moom lu mu ci mën mu def ko ca. waaye na ma jéggal gëj a gise gi wér a digee tax. waaye ma jeen sa nijaay nee nga jéggal ko gëj gi ngeen gëj a gise wér a di rekk ko waral. ne man lépp loo xam ne lii war naa ko soxla fii war naa ko jaarale ci yow. ndax moom nee na lépp lu mu soxla ci réew mi ci yow mii la ko war a jaarale. yàlla atte na. nee na yàlla atte na. kilifa googee ci seen kanam mu waxtaan ak man ci affaire daara yi. kilifa googee dafa waxtaan ak sëriñ bi ci kanam njaboot gépp ci mbirum daara yi alquran yii. ma tontu ko la ma ko tontu. sëriñ bi daal di koy tontu la mu ko tontu. fekk daara yi li ko sos man xam naa ko bu yàgg. fekk daara yooyu nag ñuy ñaawlu li ko sos moom xam na ko bu yàgg. ndax am na ci ñu mas a waxtaan man ëpp na fukki at. ndax am na ñu ci waxtaan ak moom lu yàgg lu ëpp fukki at. waaye nañ ma ko nettalee ma gis ne doxin wii du jëmul kër. waaye bañ ko nettalee mu gis ne doxin wii jëmul kër. ma noppi ca. ca la ca daal di noppi. waaye ñu ngi ñaan. waaye sëriñ bi ne mi ngi ànd ak jullit yi ñaan. ngeen dimbale ñu yéen ñi nga xam ne yàlla fab doole boppam teg ci seen loxo ngeen wuutu ko ci jaama bi. yéen nguur gi yàlla fab doole boppam dénk leen ndax ngeen wuutu ko ci jaamam ñi. duma leen sant lu ngeen mënul. nee na moom day du sant kenn lu mënul. waaye am naa xam-xam bu wér ni yéen ñi ak seen i pexe lu ngeen tëral da ngeen ca mën a jaar am foo xam ne fii liñ bëgg dañ ko am. waaye nee na xam ni ci yéen pexe tabaarakallaahu yoo xam ne yii lu ngeen xalaat ba tëral ko incha allah ñoom ñii daañu ci am lañ bëgg. yàlla du jiital kenn ba noppi di rocci loxoom ci moom. waaye yàlla du jiital kilifa ba noppi rocci loxoom ci moom. soo ko wanee yaa ma fi teg rek. soo wanee yàlla yaa ma fi teg rek. lii ñi nga ma dénk soxla nañ ko. lii gii njaboot nga ma dénk daal soxla nañ nangam. ak li ma nekk ci seen kanam manuma dara ndegam ànduloo ci. ak li ma doon seen kilifa mënuma ca dara boo ci àndul yow yàlla. dimbale ma ci ba li ñu bëgg su ma mënul léppit def ci leen. yow yàlla dimbale ma kon ba li njaboot gi bëgg su ma mënul léppit def ci dara. daara. nee na daara. Cheikh El Hadj Omar xam-xamam fu mu jóge. Cheikh El Hadj Omar Fouti yu xam-xamam boobu ngeen di dégg fan la ko jànge. maam Mor Anta Sali. maam Mor Anta Sali radiyallahu anhum. maam Balla Aïssa. maam Balla Aïcha. maam Maaram Mbakke. maam Maaram Mbakke. Baay Serigne Laayeen. maam Serigne Laayeen. Serigne Ndiassane. Serigne Ndiassane. ndax teguñu ay alluwa ci seen lupp ya. mu ñooñu ndax jaaruñu woon ay jamono ñu fab yi alluwa teg ci seen i lupp. sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla jàngalu ko. moo ndax sallallahu alayhi wa sallam fitna luñ ko sax ci jàngal ko. ba naj ko. ba day fitna ja yegg na ba ñu ba ñu naj ko nag bés ko lëf. ba mu ànd ak fitna. boo nga xam ne xaw naa sonn na si lëf. te itam yàlla wax na sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal ca Ubay ibn Ka'b nga jàngal Qur'an mu déglu la. te kat yonent bi sax yàlla weesu naag moom foofu lañ wàcce ay Qur'an ci moom yépp terewul yàlla ne ko yow sama ndaw lii demal ci Ubay ibn Ka'b mu jàngal Qur'an di nga déglu nga jàng ci kanam mu déglu la. man kat sama xalaat rek la mën a wax. bi ne moom day xalaatam la nu mën a wax. teg koy ci kilifa yi njort lu rafet ak yaakaar. teg ko ci njort lu rafet ak yaakaar nag ni mën naa ne. waaye du ma jéem a damm loxol kenn wala ma xeex ak kenn du ma ko def. waaye moom du jéem a damm loxol kenn wala muy xeex ak kenn loolu du ko def.
du ma jàkkaarloo kenn nit ñaan la ci ñaanin woo xam ne dafay ànd ak xotti orma ak ñàkk teg. nee na du jànnoo kenn di la ñaan soxla boo xam ne lu mu ko rëy rëy ci moom day ànd ak xotti xorma ak ñàkki teggin. bi ma wóoree ne ci Sénégal la bokk. bi mu ko wóoree nag péng ni ci réew mi la bokk. su fekkoon ne damay doxal adduna dama naan da citoyen la. bu doon doxal adduna day wax citoyen réew mi la. su ma fekkee duñu dégg sama kàddu yi sañ naa fi wax. su ko defee mu ne man bu may wax ñuy dégg buñ dul dégg man sañ naa wax rek. lii duma ko àndeek sama mbokk yi di doomi soxna duma ko àndeek gouvernement bi nga xam ne ñoom la yàlla teg diine réew mi ci seen loxo. waaye googu xotti xorma moom du ko ànd ak moroomu doomu soxna yem doomi soxnaam yi mu àndal bokk réew mi du ko jëfanteeg gouvernement bi nga xam ne moom ñoo ma bokk réew mi. waaye ànd ak yooyu yëpp nag. waaye na ànd ak yooyu yëpp nag. du ma def masla boo xam ne bii daf may jural ak maasale. Abdou daal du def masla bu koy jural maasale ñu maasale ko. waaye sañ naa nag lu ma gis te réew mi soxla ko ma defee ni suñ ko defee mu baax ma wax leen ko. waaye sañ na nag lépp lu mu gis ne réew mi soxla nañ ko buñ leen ko defalee mu baax sañ naa ànd ak ñu ko bëgg ñu bokk ko tawat. Sénégal unanimité xam nañu ndax man intérêt personnel lay doxal wala public. Sénégal gépp warngal kapp Sénégal gépp xam nañ moom mii mooy ay yëngu-yëngu mooy lu mu jëf ci poosam wala lu ñëpp bokk. bitim réew it xam nañ. bitim réew it kay xam nañ loolu. kon nag bëgg nañu ñu dimbalañ ci daara yi. sëriñ bi ne kon bëgg nañu dimbale leen ci daara yi. man ci daara la bàyyi ko. moom mii ci daara la bàyyi ko. sama baay ci la bàyyi ko. baayam ci la bàyyi ko. ay sëriñam ci daara lañu bàyyi ko. ay sëriñam ci daara lañ bàyyi ko. te njàngum daara. te njàngum daara kat. ak njàngum matt. ak njàng taal matt di jàng. ak alluwa. yore alluwa. leer ya cay bàyyi ko. leer ya cay bàyyi ko. mënul bàyyi ko ci pilim. mënul bàyyi ko ci pilim. mënul bàyyi ko ci électricité. mënul bàyyi ko ci taal électricité. mënul bàyyi ko ci kaye. mënul bàyyi ko ci kaye. ñu dimbaleen ci loolu. nañ ñu dimbale ci daara yi. ba noppi nag kem talaay lu ngeen man ngeen dimbale ko ci ñaame daara yi. kuy dimbale nag nga xool sëriñ ba taalibe ya wër looy dimbale nga dimbalee ko. ànd ak ñu bàyyi leen la nga xam ne moom la seen maslaha laaj ca doxal seen daara ñu def. ànd ak nag ñu bàyyi leen ñu liibar ñoom sëriñ saak taalibe ya la seen maslaha laaj ci ñu di ko doxalee seen daara ñu jox leen ca sañ-sañ ñu di ko def. bala ñoo soppi daara nañ fi génne dorog. waaye bala ñoo supprimer daara nañ supprimer dorog. bala ñoo supprimer daara ñi nga xam ne dañuy bàyyi ko ca àll ba ànd ak maladie boo xam ne bi mën na walle ñu arrêté leen. waaye bala ñoo supprimer daara nañ défendre maladie yi jóge ci bitim réew nara alak doomu aadama yi. lii day moom la wax man. nee na moom day lii la wax. te itam su ngeen seetee. te it nee na bu ñu seetee nag. su fekkee ne ay fen la man rusuma ku ma ne Abdou li nga wax du dëgg. nee na bu fekkee ne moom daf ko wax te du noonu rusul ku jóg ci yéen ne ko Abdou li nga wax du noonu. su ko defee. nag. asaatiida yi nga xam ne ñoom la yàlla jiital ci kanamu nit ñi ñu di leen xamal diine ji. jàngalekat yi yàlla jiital ci diine ji ñu def leen ci kanamu jullit yi ñu di leen xamal diine. ñu di ñu waxtaane mbirum mag ñi fi nekkoon ak seen xam-xam ak ni ñu tërale l'islam bu mag si fi. waaye bu ñuy wax histoire l'islam fii ci réew mi nañ dale ca mag ñi fi jiitu woon ci seen xalaat yaak seen xam-xam yaak seen jëfandiku ya ba melal nu nii nu mel tey nañ koy waxtaane. yàlla xañ nañu ay fuqaha. moo ndax ñun yàlla daf ñoo xañ borom xam-xam yu jàng diine te dégg ko. ndax yàlla xañ nañu ay awliya. ndax yàlla xam nañu nag ay gaa yi yàlla ci biir réew mi. ndax yàlla xañ nañu ay sulaha. ndax yàlla xañ nañu nit ñu yàlla yiwal ba seeni jikko baax. ndax yàlla xañ nañu ay ulama. ndax yàlla xañ nañu boroomi xam-xam. ndax yàlla xañ nañu sunniyin. yàlla xañ nañu ndax ñu teg seen tànk ci sunna. xañ nañu. yàlla xañ nañu yooyu qualité. xam-xam amu fi. ndax xam-xam amul ci réew mi. amu fi. amu fi ankay. ñu ne ñun nag xamuñu dara. ñun nag ñu walbatiku rek ñu ne ñu xamu leen dara ñu ne yang ne xamuñu dara. alxuraan ji fi nag alxuraan ja ca Makka fii du benn la. alxuraan ji ñuy jàng ci Sénégal moog dañuy jàng ca Kaaba ga benn la. boo ñun ñuy jàng wala laaliina. booye boo sax nuy ko jànge bu ñeene wala daaliina ñun ñu ne wala laaliina. siinu bilaalin inda Allah wér na ndax Bilaal dafa ñuuloon kukk suy prononcé buy tudd Chine
bu tooy xepp am ñetti tomb da koy wax siin mu wow koŋ arab yi di ko ree yi weex yonent bi ne ree ji def leen ci ndànk siinu bilaal gi lu mu wow wow siin su tooy xepp la fa yàlla. bu ñu toroxal suñu bopp mel ne mag ñi liggéeyuñu wala ñi fi nekk duñu borom yi xam-xam nit du tuutal boppam. waaye sëñ bi ne bu ñu toroxal seen bopp mel ni ñun amuñu mag ñu fi jaaroon mais ba yar nu ci lii mel ni nun melu nu nenn waaye nit ku baax du tuutal boppam. fa tabaarakallahu ay nit a ngi fii yoo xam ne jàng nañu fi. nee na fa tabaarakallahu nit yu jàngi ci réew mi ngi fi. soo demee ci universitaires yi. boo demee ci universitaires yi yore diplôme yi. ci français. ci tubaab. ak làkk arab. ak làkk arab. du ñu leen mënal dara. du ñu leen mënal dara. ñun ñu xëy rek. ñun ñu xëy rek. ne duñu dara. ne duñu dara. nañu jéggi ñu jàngal. nañu jéggi ñuy jàng. ana li fi mag ñi bàyyi woon. ana li fi mag ñi bàyyi woon. loolu mooy dox ci Sénégal. nee na Sénégal looloo fiy dox. ragal koo wax wala ñeme koo wax. xanaa kay ragal a wax wala ñeme ña wax a fi ne kay. xam ngeen ne am na. waaye ñëpp xamandoo nañ ni loolu am na. bu ñu kenn soppil xadiisu rasulullah. nee na bu ñu kenn soppil xadiisu yonent bi. bu ñu kenn firil alquran ca na mu tëddewul. ba ñu kenn firil alquran ca na mu tëddewul woon. yàlla ne la tabdila li kalimatillah. yàlla nu ko tere day la tabdila li kalimatillahi. looli. bokk na ci jàngoro réew mi. bokk na ci jàngoroy réew mi. Sénégal daal dafa mel ne ñi fi nekk woon jànguñu xamuñu dara. Sénégal daal dafa mel ne ñi fi nekkoon daal ay xutumba lañ jànguñu dara xamuñu dara. kon nag. yal nañ yàlla muusal ci loo xam ne lii koom-koomu adduna la ko tax a changé ak di ko wuti. waaye yal nañu yàlla musal ci coppatiku soppeeku goo xam ne koom-koomu adduna lañ la jëndee wala nga di ko wut tax nga def ko. Baay Sëriñ Tuuba bi mu fi nekkee. maam borom Tuuba radiyallahu anhu bi mu fi nekkee. ay tubaab nekk fi. am ñoo xam ne dañu jàng jëm ca tubaab ya ngir luñ ca am. am ñu daan jàng di dem ci tubaab yi ndax luñ ca am. mu ne waylun liman ila nasaara maala li kay yanaala miknatan wa maala. mu daal di ca def nekk da benn bayt ëpp na ko sax xëy na waylun liman. waylun mbugal xur ca safara. bugg yàlla waylun bugg. waylun xur. fan. ca safara. ñeel na ka nga xam ne jàng na jëm ca tubaab ya pour jële ca daraja ak alal ju mu dunde. ñeel na doomu aadama ji jàng fekk tubaab yooyu weddi yàlla ndax mu am ca daraja ak alal ju mu dunde. loolu ba tey nag mën na dox ci réew mi. loolu kat luy dox ci réew mi la ba tey. soppi hadis. wala soppi aaya. wala walbati aaya. teddadil mag ñi fi nekkoon. teddadil mag ñi fi jiitu woon. te lu fi nekk ñooma. te lu fi nekk kat ci yiw mag ñee. mag ña la ñu fi bàyyi su dul dara ca yàlla li ñuy def ñun du dara ca yàlla. waaye mag ñi fi nekkoon kay lañ doon def ak nañ meloon bu dul dara fa yàlla nga la woon nun li ñuy def du dara fa yàlla. fab tariqa def ko jaasi. di ko doge sa bopp morom. core sa bopp morom. astaghfirullah. benn la wala téeméer la. mu astaghfirullah moom benn la wala téeméer benn rek la. laa ilaha illallah ñaata la. laa ilaha illallah ñaata la benn. allahumma salli. fii yàq bay bari na. nee na tëggiinu julli ci yonent bi bari na. waaye jëmul fenn lu dul ci sallallahu alayhi wa sallam. waaye jëmul fenn lu ma ci sallallahu alayhi wa sallam. sakkoo woo ko ci kenn nit ku dul yàlla. sakkoo woo ko ci kenn ku dul yàlla. ndax yàlla dafa ne. ndax yàlla ni. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii kon nag yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi. yàlla ne man ak sama malaayika yépp kat julli nañ ci sama ndaw lii sama soppe bi ba noppi kon yéen ñi nga xam ne dugg ngeen ci daayiratul limaani julli leen ci sama ndaw lii sama soppe bi. ñu ne ko yaa rabbi sami'na. ñu ne ko yàlla dégg nañ li nga wax. waaye des na. de. kii nga wax ne julli nga ci moom sant ñu julli ci moom. waaw yow sa soppe bii di sa ndaw nga julli ci moom ak say malaayika digal nu julli ci moom. moom dafa leer ñun ñu lëndëm. moom day leer nu lëndëm. mu gudd lool ñu gàtt lool. mu set lool ñu tilim lool. mu set lool ñu tilim nukk. kon nag buum su dangee dañ koy yeew ci bopp yëkku kuuy. kon nag buum su dangee wolof nee nañ koy yeew ci bopp yëkku kuuy. nangu nañu. kon nangu nanu. waaye service bi delloo nañ ko ci yow. waaye kon service bi nga nu sant nu julli ci sa ndaw lii. delloo nañ la ko. yow yàlla daal. kon yow yàlla daal. salli alayhi sallallahu alayhi wa sallam. ndax ca lay gën a mate. su dee ñun rek du mat. waaye ndax bu dee nun jaam ñi rek du mat. ndax salaatu boobu du moom la ñu def ca Touba. moo ndax du boobu salaatu la ñuy jàng ca Touba. wala déet. kay. jàmmalaay nag.
jàmmalaay nag kay. jaamal nag. jaamal nag. Tiwaawan nag. Tiwaawan nag. Cheikh Saadu Abihi. Nimsaat fële nag. Cheikh Sidiya. Cheikh Sidiya radiyallahu anhu. ndax Touba. mu ndax Touba. suñ dee julli bopp la ñuy sujjoote. boo demee bu ñuy julli dañuy dëpp seen bopp bi seen jëg seen bakkan wala seen i bëtiwoom rek la ñuy samp toog. moo suñ dee rukkoo. mooy boo demee Touba ñuy rukkoo. ndax dañuy jaaxaan. mu ndax dañuy jaaxaan bu ñuy rukkoo. sallallahu alayhi wa sallam nu mu daan jullee. sallallahu alayhi wa sallam nu mu daan jullee. jëm bu tedd boobu la daan rapp ci suuf. jëm bu tedd boobu xar kanam ba la daan def mëpp ci suuf. ak bati oomam yi yëg. ni sukk ne rukk bëtiw ma om. tusbaar jotee noonu la ma jàng xaadi di def doon te le ministère nee na bu tusbaar jotee ma xari jàng ak portefeuille ministère am yëpp day fab kanamam gi dëpp ci suuf sampi bëti oom ak ma ki loxom su jotal yàlla. su taaya desee ba Bachirou Diagne Serigne Dakar day bank ñeenti baaramam tàllal benn. Bachirou Diagne mii bu jullee ba war a sëlmal wala mu ne ci ñaari rakk kay buy taaya day bank baaramam yépp tàllal bu sànnikaay bi ak bu déy bi di ko yëngal wala mu ne ko sart di taaya. maam Seydou Hadj Malick doon loo daan defee. nee na maamam Seydou Hadj Malick noonu la daan jullee. kon nag bu lépp niroo. kon bu lépp niroo. ci lu ñu santoon. ci luñ ñu santoon. ñun ñi ñu ko sant lana war a dox. suñu moo ñun ñu ko sant nag lara war a dox suñu diggante ba war noo teqale. xamuñu ko de. nee na warul am. il faut que ñu dimbale suñu bopp. nee na fokk ñu dimbale suñu bopp. fab suñu bopp boole ko nekk benn. fab suñu bopp boole nekk benn. te mu nekk dëgg. te muy dëgg ci nun dimbale gouvernement bi dimbale ñu. dimbale nguur gi dimbale nu. nañuy dimbale Abdou Diouf. nan la ñuy dimbalee nguur gi nun bu kenn yóbbu sa bopp wàcc li ci des. bu kenn yóbbu sa bopp wàcc ñi ci des. bu ñu tëju ak wax ak moom ba noppi génnaat. waaye bu nu ànd tëjoo ak moom wax ba noppi génnaat. naan ko président Kersa ma ci yóbbu waaye ba bokk ma ci. naan ko président jataayu keroog ba kat Kersa ma ci yóbbu waaye man bokk ma ca loolu du dëgg. du dëgg. nee na du dëgg. te lii jaar ci réew mi nañ ko wax carrément. te ne lii xew ci réew mi nañ koy wax borom réew mi carrément. Abdou it na jàpp ñi nga xam ne ñoo koy wax dëgg taf ci boppam. te Abdou itam ñi ko nangoo wax dëgg ñépp na leen jegeñal boppam. képp koo xam ne kii soo ko waxee sa bopp nga koy wax wala nga bëgg ko boole nit ñi mu déglu la bañ la ñàkk teg. képp koo dikkati ci moom di ko wan sa bopp wala boole koog nit ñi na la déglu naam waaye boo ko wanee gannaaw na wacc la nga ko waxoon. mu ubbi buntam parti fi nekk yépp su mënul woon ñëpp it moo chef de parti ñu seet dañuy waxtaane. na ubbi buntam woo chefu parti yépp doonte peuple yépp neexuñu woo it mu wax ak kilifa yi. kilifa yi diine ji fi nekk. kilifa yi diine ji fi ne. ku ci bokk feneen it koo ci gis ormal ko teral ko. waaye ku ci bokkul fi nga bokkit boo dajeeg moom ormal ko teral ko. waxuma awliyaw de. waxul na gaa yi yàlla yii de. waxuma nuqabaawu de. waxul ñi yàlla tànnal boppam. awtaat de. waxul ñi yàlla sampal boppam. nujabaawu de. waxul ñi yàlla teddal boppam. waaye alxalqu kulluhum mazahirullah. waaye nee na bindeef yëpp jëmmi suñu borom ju taxaw lañu. assemblée bi def noonu. nee na su ko defee assemblée bi mel noonu. bu kenn andil Abdoul Aziz Ndaw lu dul dëgg. waaye ku dem ca kanam président Abdoul Aziz Ndaw bu fa liir projet bu dul dëgg. suñu leen présenté lu ngeen waree wote na ngeen ko seet. waaye bu ñu neetee wote leen nangam seet leen ko seetantal ko. lan lay jural Abdou Diouf ci digganteem ak peuple. waaye lii bu ñu ko wotee moos lu muy jur ci diggante Abdou Diouf ak njaboot gi. ak lu mu leen di jural amaam Allah nag. assemblée bi def noonu. nee na su ko defee assemblée bi mel noonu. bu kenn andil Abdoul Aziz Ndaw lu dul dëgg. waaye ku dem ca kanam président Abdoul Aziz Ndaw bu fa liir projet bu dul dëgg. suñu leen présenté lu ngeen waree wote na ngeen ko seet. waaye bu ñu neetee wote leen nangam seet leen ko seetantal ko. lan lay jural Abdou Diouf ci digganteem ak peuple. waaye lii bu ñu ko wotee moos lu muy jur ci diggante Abdou Diouf ak njaboot gi. ak lu mu leen di jural amaam Allah nag. assemblée bi def noonu. nee na su ko defee assemblée bi mel noonu. bu kenn andil Abdoul Aziz Ndaw lu dul dëgg. waaye ku dem ca kanam président Abdoul Aziz Ndaw bu fa liir projet bu dul dëgg. suñu leen présenté lu ngeen waree wote na ngeen ko seet. waaye bu ñu neetee wote leen nangam seet leen ko seetantal ko. lan lay jural Abdou Diouf ci digganteem ak peuple. waaye lii bu ñu ko wotee moos lu muy jur ci diggante Abdou